salaamaaleykum mbokk yi am nañu mbég ak kontaante bu rëy sax dellusiwaat ci seen émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar di wax seen mbokk seen xarit Malick Diop kon ni ñu koy faral defee ak suñu ay émission suñu yaakaar ni ko ay taalibe Insa dañuy jël ay xew-xewu jamono maanaam xool li nga xam ne ni moom la Insa jàngale woon ba ñu xam ñun itam naka la ñu war a taxawee ci jamono ju yàqu ji nii waaye si jàngale yu mujj yi ni dañu def benn jukki maanaam si li nga xam ne moom la yonent yàlla Moussa bindoon si dundub Yusufa di Joseph maanaam ñu gisoon fa mu bokkoon ak na ko ay magam ni ko bàyyam berale woon loxo sax ak ni ko ay magam nennoo woon ba jaay ko waa bànni Ismaïl ñu jël ko yóbbu ko Misra jaay ko fa mu nekk fa ab jaam te si foofu tamit Misra googu soxna kilifaam donc bëgg sàkku mu daw ba dem ci kaso te ci kaso googu tamit amoon nañ fa ay nit ñu fa nekk doon ay jawriñu Firawna te amoon ay gént mu firi leen seen ay gént yi ni mu si firi woon demee nam ko waxee woon te mu ñaanoon leen bu ñu génnee nañ ko fàttaliku waaye dañ koo fàtte kese dundoon sax da koo fàtte nekkaat ci liggéeyam fàtte Yusufa kon loolu la ñuy doxal nii di wéyal di xool fan la Yusufa mujjee te li ñu siy jàng mooy mu ngi nii lii la wax mu ni 2 at yu mat gannaaw ga Firawna gént di janeer taxaw sa dexu Nil noonu mu gis 7 nag yu rafet te suur génn ca dex ga di lekk ñaxum tefes ga noonu mu dellu gis 7 nag yu ñaaw te yooy topp ci ñoom génn ca dex ga fekk leen fa sa tefes ga te nag yu ñaaw ya te yooy daldi lekk 7 nag yu rafet ya te suur ci kaw loolu Firawna yeewu ba noppi mu nelawaat dellu gént mu jeneer 7 gub yu nangu te baax sax ci benn kitax gannaaw ga 7 gub yu yooy te lakk di simbooya mi tegu ci ñoom te gub yu yooyi daldi wan 7 gub yu nangu ya te baax noonu Firawna yeewu fekk gént la woon ba bët setee Firawna am jaaxle gu rëy ba woolu sëriñ tariyaax ya ak mbooloom boroom xam-xam yépp ya sa réewu Misra mu nettali leen gént yi waaye kenn mënul ko tekkil Firawna bi loolu amee fara buntu kër ne Firawna tey ji fàttaliku naa sama tooñ dafa am bés Firawna mere ay surgaam ba tëj ma kaso sa kër njiitu wootukaay ya man ak kilifa lakkati mburu ya genn guddi nag ñu gént man ak moom te gént gu ci nekk ak li muy tekki fekk waxambaane wu Ibrahim nekkoon na fa ak ñun te mu doon jaamul njiital wootukat ya noonu nag ñu nettali ko suñuy gént te mu tekkil ñu ko mu wax ku nekk li géntam di firi te lépp doxee ni mu ko tekkee woon Firawna delloo ma liggéey waaye mu rey lu njiitu lakkati mburu ya si wekk ko ci bant bi ko Firawna déggee mu yónnee ñu woo Yusufa ñu génne ko kaso ba bu gaaw daldi ko wat mu solu ba noppi mu dugg ci jotaayu Firawna ni Yusufa dama gént te kenn mënu koo tekki dégg naa ne kuy wax ci yow naan boo déggee gént rekk di nga ko daldi mën a tekki waaye Yusufa ne ko du man waaye yàlla mooy joxe firima tontu jaamam noonu Firawna ne Yusufa ci sama biir gént dama janeer taxaw ci tefesu dexul Nil te ma gis 7 nag yu suur te rafet
génn sa dex ga di lekk ñaxum tefes ga. la sa tegu yeneen juróom-ñaari nag yu ràgg ñaaw te yooyu génn sa dex ga topp ci ñoom di yu ñaaw ba musu ma ko gis ci Misra te noona yu yooya te ñaaw daldi lekk juróom-ñaari nag yu jekkoon ya feeñ te suur waaye bi ñu leen lekkee ba noppi dañoo ñaaw mel ni sa bu jëkk ba kenn mënula xam ne ñoo leen lekk. boobu ma yeewu ba noppi dellu gént gis juróom-ñaari gub yu fees ak te baax sax ci benn di tax gannaaw ga ma gisaat juróom-ñaari gub yu wow yooyu te lakk ci mbooyo mi tegu ci ñoom te gub yu yooy yi wann juróom-ñaari gub yu baax yi. noonu ma nettali mbiri sëriñ tariyaax yi waaye kenn mënuma koo tekkil. bi Yuusufa déggee loolu mu tontu Firawna ne ko gént Firawna lenn la. yàlla dafa xamal Firawna li muy def. juróom-ñaari nag yu baax yi juróom-ñaari at lañu te it juróom-ñaari gub yu baax yi juróom-ñaari at lañu. gént gi lenn la. juróom-ñaari nag yu yooya te ñaaw yi génn topp ci ñoom di it juróom-ñaari at te itam juróom-ñaari gub yu yooya te mbooyo mi lakk leen di juróom-ñaari ati xiif. loolu mooy li ma wax Firawna. yàlla won na Firawna li mu nar a def. juróom-ñaari at yu naat a ngi ñëw ci réewum Misra mépp te gannaaw ñoom juróom-ñaari ati xiif dinañu tàbbi ba suuf naataange gépp ci réewu Misra ndax xiif ba dina jeexal réew mi. xiif ba dina tax ba dootuñu fàttaliku naataange réew mi ndaxte dina metti lool te gannaaw Firawna gént na ko ñaari yoon kon yàlla dogal na mbir mi te dina ko wàcce ci lu gaaw. léegi nag na Firawna wut nit ku xarañ te xelu mu jiital ko ci réewum Misra. ne Firawna jóg fal ay ndaw ci réew mi yuy sàkku benn juróomeel ci ngóobi juróomi ñaari at yi nañu dajale dundub at yu baax yooyu di ñëw te nañu denc pepp mi ci dëkk yi ci ndigali Firawna di ko wattu ngir dundee ko. noonu denc bi dinañu fayul réewu Misra ati xiif yi ñëw ba xiif bi du fagagal réew mi. ndigal la nag rafet ci Firawna ak i jawriñam yépp. noonu Firawna ne jawriñ ya ndax mënees naa gis ku ëpp ku mel ni nit ku yàlla sol xelam. kon Firawna ne Yuusufa ndegam yàlla xamal na la lii lépp leer na ma ne amul keneen ku xarañee ak xeloo ni yow. kon dinaa la jiital ci sama kër te sama xeet wépp ci sa waaw lay wéy. ma sut la ci jal bi rekk. gannaaw loolu nag Firawna ne Yuusufa fal naa la ci réewu Misra mépp. te Firawna dindi jaaro bi ci loxoom def ko ci loxo Yuusufa solal ko yére yu jafe te yiw te mu takkal ko càkku wurus. mu jox ko watiiru jaraaf ji gën a kawe mu war ko daldi génn ca kanamam su jootal leen. noonu mu fal ko ci réewu Misra mépp. ci kaw loolu Firawna ne Yuusufa man maay Firawna te maa ngi wax ne
ndare yow kenn dootul yëkkati loxoom wala tànkam ci réewu Misra. Firawna tuddee Yusufa Safnaat Paneya mu may ko jabar Asetna doomi Potifara muy sëriñ ci dëkku woon. noonu Yusufa génn wër réewu Misra mépp. bi Yusufa duggee ci liggéeyu Firawna buuru Misra mu ngi toll woon ci fanweeri at. boobu Yusufa jóge ci jataayam wër réew mi mépp. ci biir juróom-ñaari at naataange suuf ci nangu ba meññeef li tuuru. mu dajale dund juróom-ñaari at ci réewu Misra. def ko ci sàq ci biir dëkk yi. mu def it sàq ci dëkk bu nekk. sàmm sa bunt bi nekk sa tool ya ko wër. noonu Yusufa dajale pepp ba mu ne gàññ toll ci suufu géej ba dootu ko wàññi ndax wees na lim. laata atu bekkoor ma di agsi Yusufa am ñaari doom yu góor ak Asetnaat doomu Potifara sëriñ si dëkkoon woon. Yusufa tuddee taaw ba Manaase ndaxte dane yàlla def na ma ba ma miis bépp coono ak sama kër baay. muy tuddee ñaareelu ba Efrayim ndaxte dane yàlla def na ba ma giir ci sama réewu fitna. noonu juróom-ñaari ati naataange ya ca réewu Misra jeex te juróom-ñaari ati xiif yi tàmbali ñëw ni ko Yusufa waxee woon. te xiif daldi dugg ci réew yépp waaye réewu Misra moom amoon na pepp. bi waa Misra xiifee nag ñu daldi jooytu ji dund ca Firawna te mu ne leen ñoom ñépp dem leen sa Yusufa lu mu leen wax def leen ko. boobu nag fekk na xiif bi wër na réew mépp. noonu Yusufa ubbi denc yépp di jaay pepp waa Misra. xiif ba di tar sa réewu Misra ba réew yépp di ñëw Misra ngir jënd pepp ci Yusufa ndax xiif bi dajoon na àddina si yépp. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Yusufa gannaaw biñ ko jaayee mu nekk jaam dugg ci kaso. yàlla génn ko ci kaso te fal ko mu nekk su ma ko mënee wax daanaka xëy na premier ministre wala su fekkee am na poste bu gën a fort boobu ndaxte Firawna rek kaa ko féete woon kaw ci réew moom jox ko muy diriger réew mi. donc mu doon loon lu am solo loo xam ne mën nañ ci jàngat lu bëree waaye fii la ñuy yam ak yéen ci seen émission sunu yaakaar ak suñu centre yaakaar di sax di leen wax su fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ko bind message wala ngeen bind ko ci commentaire wala sax ngeen jokkoo ak ñun suñu numéro WhatsApp bu ko defee dinañ leen gën a indil ay leeral ci lu jëm ci Yusufa ak li nga xamante ni moom la yàlla naroon def ci moom ak li nga xam ne moom la yàlla def ci moom. kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax jërëjëf ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu di ñaan yàlla barkeel ñu sàmm ñu defal ñu jàmm def réew mi ci jàmm. jërë ngeen jëf ci beneen émission sunu yaakaar na leen borom bi barkeel.